fukki fan ak juróom-ñett ci safar bi sëriñ bi jógee Mbàkke Bari di war a dem ci géej gi. bi mu xëyee Mbàkke Bari di fukki fan ak juróom-ñett. nee na yooyu jamono joojee Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu ñoo teewee bis boobu jamono joojee. tubaab bi di xas ne ñàkk ngeen sëriñ bi du ngeen ko gisati mukk daañu ko sànki sëriñ bi wax ci làmmiñam ne tubaab bi li mu wax waxut dëgg damay liggéey yi rek te ñëw daal di woo Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ku ne mu fab loxoom teg ci boppam ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi damay liggéey rek te ñëw daal leen ñaanal tàggoog ñoom ba mu doxee ñaari tànk ba fas wi doxee ñaari tànk mu waat sëñ Muudu ak sëñ Fallu ñu ñëw mu ne leen fii ma taxaw sama borom nee na ma loo bëgg rek ma defal la ko te wax naa ko li ma bëgg lépp mbégte moomee ma am nag maa ngi leen koy dénk ngeen dimbali ma ci bis bu bis bi dikkatee kenn ku ne ci yéen na teral ñoñam teral waa këram jàng alquran jàng xasaayit ndax mbégte mii ma am tey nga am ca mbégte moomee ba tax nga def noonee boo ëllëgee man Mouhamadou Mbacke maa lay fayal sama bopp. nee na sëñ Fallu ko nettali moom mii lii ko boroomam jox nee na kooku ku ci war a am ku ne bu la ko joxee nga fab ko rek ñoo ci yam képp nee na luy dox ba egsi rek la kon nee na dana ko téye bu baax ànd ak yéen ci téye gi nun nag nee na mënu leen a fay ci lenn ndax lii ngeen def kenn mësu koo def fenn kon nag loolu lu rëy la ci moom loo xam ne lii lu ko ëpp amut kon nan bokk ñaan rek li mu yéene ngeen yéene ko ñu doog fa mu doog daje ko rek ñu bokk am yéene ji rek